ayca mbokk yi jërë ngeen jëf ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax amaat mbégte si yéen saa su nekk di leen gën a kontaane waaye tey mbokk yi di leen wax ne leen rek ñu ngi fi nga xam ne maanaam moom mooy Thiaroye-sur-Mer bu nee Thiaroye-sur-Mer nag ñu dëkk culture su ma nee Thiaroye-sur-Mer nag di dëkk lamb ndax nee naa leen nag lamb firawulee njaay ndax parce que bëri na ay champion yoo xamante ne maanaam fi ñuy déggee daal si wàllu lamb rawatina xale yi nga xamante ne maanaam ñoom ñoo war a ñëw génération ñoom Thiatou Bamba yi génération ñoom Boy Ndiaye yi xale yooyu nga xamante ne maanaam dañoo am lu ñu marqué seen empreinte si wàllu lamb arène boo doon xoolee rek nga xam ne ñii ay champion nan ay bërekat nan waaye nag damay gën a félicité ki nga xamante ne maanaam moom mooy Thiatou Bamba ndax li tax ma koy félicité mooy tey dafa bëre combat boo xamante ne maanaam combat bu am solo parce que donc combat bi sax nañ ko joxee baaxul mais dafa ñëw wane si ak njàmbaaram wane si ak njomam mi ngi noonu rek di ko wax ne ko lamb noonu la ayca mi ngi noonu waaye tey nag dana toog ak Boy Ndiaye su ma nee Boy Ndiaye nag ne xale boo xamante ne nii mi ngi commencé marqué empreinte am waaw mi ngi jëm nag si 3e combat am arène ndax nee naa leen Boy Ndiaye moo war a bëri si journée Ouzin production le 7 décembre bii ñu dëgmal muy bis boo xamante ne maanaam bis bu nar a ala daw mais bis boo xamante ne nii Boy Ndiaye war na see war a wane beneen xar kanam boo xamante ne maanaam bokkul ak ni mu daan ñëwee si làmb combat bi passé dafa ñëw ak victoire bu rëy waaye nag ren gii nag ndax Boy Ndiaye day tollanti wala du tollanti loolu yëpp après dinañ ci ñëw incha allah si kàttanu yàlla ñu bàyyi Boy Ndiaye rek mu nuyoo rek après ñu xuus biir waxtaan wi Boy Ndiaye maa ngi lay nuyu bu baax a baax. maa ngi lay félicité ginnaaw suma sant yàlla di ñaanal sama yaay yàlla baax fi ba si kanam di ñaanal sama papa yàlla xaare ka àjjana di ñaanal papa góor tamit yàlla baax fi ba si kanam mooy loolu di nuyu mboolem jullit di nuyu sama gaay di nuyu Thiatou Bamba di nuyu suñu waaye kii ñoom ñëpp maa ngi nuyu di nuyu ñoom Yadda ak ñoom Liis numéro 2. ñi nga xam ne maanaam jotu ñoo xam Boy Ndiaye bu ñu bëggoon xam Boy Ndiaye kan mooy Boy Ndiaye ak Boy Ndiaye lan moo ko dugal si làmb. Boy Ndiaye xale la rek nekk si ginnaaw ñoom Thiatou Bamba xëy na tey jii nii man su ma bëggee làmb gën a bëgg a làmb jëmm ji moo tax ndax tey jii ba may dem defar licence moo ne moo ma yee na ma kàndam def visite loolu yëpp moo ko toppatoo tey jii nii buy génn làmb na ma kàndam boolal saak nga ñëw ñu dem su ma yorul paas sax jëmm ji moo may paasal ndax tey jii nii su ma demee ba gën a dugg si làmb yàlla ak moo ma tax barki Seydina Mouhamed. moom Thiatou Bamba waaw mais Boy Ndiaye benn xale la rek benn jeune bu nekk a caare opté làmb tamit bëgg a làmb di wax gaa ñëw jàppale ñu si làmb nañu làmb rek lañ bëgg tey jii nii ku ñu jàppale te jàppale woon ñu si làmb tamit jàppale woon ñu si dara jàppale si làmb mooy lan Boy Ndiaye am na bis wala Thiatou Bamba wala Gaynde Jéeri wala keneen tey nga ñëw def si sa yenn moyen loolu mooy jàppale bi mais tey jii nii Boy Ndiaye am na combat rek nga taxaw di seetaan ba tey leneen lu xew bu dëkkee dimanche la lundi yow yaay njëkk a toog di wax te tey jii nii avant loolu jàppale bi la woon ba pare pour man. mais ñëwal si carrière bi Boy Ndiaye lan moo ko dugal si li nga xam ne maanaam moom mooy lamb dafa ñëw fekk ay magam di bëree wala dëkk bu mu nekk mooy dëkku lamb ba tax na Boy Ndiaye dugg si lamb wala. damaa ñëw juddoo si dëkku lamb ñëw di fekk samay mag ñuy bëre man li tax ma gën a bëgg a lamb Treize Ndir si la bokk ndax ba may gën a nekk xale. waaw Treize Ndir. waaw moom laa taxoon fu mu dem man ak moom ñooy ànd Treize Ndir moo gën a tax ma bëgg a lamb ak Bayram Tën di nuyuwaale Bayram au passage ndax tey jii nii day jàpp samay làmb parce que Seydina Mouhamed Bayram fàttewul démb benn yoon ndax tey jii nii ñoom lu ko saapa daan defal rek tey jii nii moom ma koy defal lu ko saapa daan defal si làmb tey jii nii moom su ma liwee ma ne moom fay na bor bi moom Bayram fay na bor bi li ko wax mu ñëw jàppaa si làmb ji le 7 décembre li ko wax mu gën see jàpp rek. léegi nag adversaire bi ngay bëral Boy Ndiaye booy bu tàng jër la de booy bu mën a bëri la pare dafa mën a xeex est-ce que yaa ngi waajal xeex beeg bëre bi. noonu la demee Adama Ngom mu tàngee tamit deful jër ndax xam naa ne ay xal si nga ku ne Thiatou Bamba day lakkee ay ñoom Gaynde Jéeri ñoom ñëpp ñu ngi fi te tey jii nii kon moom maanaam ñii bu ñu fi nekkee kon kay mënu maa yëm Adama Ngom numéro 2 mënu maa yëm. nga nu mu tudd. Adama Ngom numéro 2. Adama Ngom numéro 2. waaw moom ay mbëri nekk fi muy tuddee boppam ay tëggkat. tëggkat bu baax la ngay tuddee boppam. mi ngi noonu waaye yaakaar naa ne bis bi nag li si des bëreetul lan ngay wax ñi nga xamante ne maanaam waa Thiaroye Géej autorités yi lan nga leen wax ban message nga leen di nañ si ñëw jàpp rek ndax tey jii nii ñun ay xale lañ rek mën nañu sonn bopp lu bari ndax tey jii nii yow mbër loo koy jàppale nga jëndal ko ticket ak yenn financement yi nga dàkka si nekkal ak moom ndax tey jii nii yow ñun dañuy dem di bëri ji budul say booy. wala say mooy loolu say ticket du jeex barki Seydina Mohamed di nuyuwaale nag sama gaay bu baax
waa Santos Guney Max GMP bi ak diwaanu CG bi. sa booy bi ma boole ak yow booy bi nu mu tudd sax. Aliou Seck. Aliou Seck waaw. waaye kooku sama deret la ndax tey jii nii lépp moom la. barki Seydina Mohamed man ak moom dañoo weesu en tant que xarit ak xarit quoi man ak moom dañ kaa weesu ndax tey jii nii man sama lépp Aliou Seck la. combat bii nii moom moo ñëw affaire bi jàmp mu ne ma lii da nga koy bëri par force moom bu xësee boo wax rek muy samay mag yi nekk kër muy moom ak kàddoom rek laa xaar moom bu xësee boo wax rek man amatuma leneen lu ma si wax moo ñëw ne ma làmb ji jàmp comme te jàmp na mais da nga koy bëri par force yow bëri ba léegi yaa ngi entraîné bañ jàppee ba saison bi tijjee ba léegi yaa ngi entraîné kon da ngay bëri amoo dara loo toog di ko xaar. mooy loolu. mais Thiatou yaakaar naa ne sa doom nday ñu bàyyi la nga nuyoo. waaw. auzu billah bismillah ana wala yàlla jërëjëf sëñ Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall waaw di leen nuyu sama doom day Boy Ndiaye di nuyu waa Thiaroye Géej ñëpp waaw ñu bis bi ñu dëmmal nag bis boo xamante ni amal nañu solo torop la amal nañu solo torop wax dëgg yàlla ndax ku xam Boy Ndiaye xam Thiatou Bamba ne ñaari jëmm kenn la quoi kon bis bi maa ngi si woo gaynde Bamba yëpp di ko yëgalaat tamit waa Thiaroye Géej ñëpp ñu ñëw teewee bis bi ñun ñu dem jëli leen moom kon neen ko daan defee rek. mais adversaire bi nee na ko du ko may dara de nee na lu tàng jër la fay fekk. waaw adversaire ñoom wax rek lañ si am wax rek ku xam doomu Thiaroye moom xam ka si bëre xeex jom fulla fayda dañ koy wane ba mu jee ba lu nu yàlla may rek ñu jël mais combat bi moom bu ko fonkee benn ñun fonk nañ kat 10 000 fois ndax bii nii mooy sunu ouverture saison. te écurie bi waru kaa ñàkk kon dañuy gën a ñaaxaat Boy Ndiaye rek fi mu teg tànkam bu ko teggiwul yaakaar naa ne combat bi na yomba si ñun. mais Thiatou yow lan la gars yi di xaar si yow. waaw boobu ba léegi gars yi ñooy moytu rek mais xam naa léegi rek gars yi namu nañ sama combat arène torop mais di leen wax ne maa leen raw xam naa léegi rek yàggatul gars yi ñu ngi wax mais dafa sotteegul rek. lan ngay wax fans yi. waaw fans yi di leen wax ñu waajaat rek waaj bu bari doole nag. xam nga di leen jéggal war na si li ma jógee quoi. ay lambi kii la nii rek yaa ma gën a xam. waaw mais xam nga rek gëjoon na fi quoi mais day métti gars yi mooy loolu. billahi mais bor bi naan ko fayaat ba wis leen barki Seydina Mohamed. billahi man lu ma otte sax du lii si ta man damaa war a am lu ne si laam ngir ñuy sonn si man xam nga début ba léegi man la koy wax. billahi wallahi taala man dina am lu ne si laam bu dee yàlla lim maye nangu ko. billahi waaye Boy Ndiaye yaakaar naa ni li ñu deseeti si temps bareetul loolu daa am kàddu boo bëgg a wax te laaju ma la ko wala. non yow laaj nga lépp yow loo def rek noonu la. mooy loolu. gars yi dinañ waxaat. làmb ji la set la. maanaam suñu kii yi ren jii man maa fay njëkk a bëri. yaa ibbi affaire yi. man maa koy ibbi. te tey jii nii maanaam ala tàjji. comme ça booy dem di jëndi kii dem di njëkk a jëndi. écrit moom maa leen tàjji. waaw. yaa leen ibbi quoi. waaw maa leen ibbi. waaw. kii mooy Mbar moo bëri woon si journée Ada Fass Liss Ndiago. waaw. yaa ngi gën a. combat wala amaat ko combat. non instant gars yi waxaguñ dara. waaw di waajal suñu waaji rek. waaw la set noo ko fa am. la set bi nee du dara. non kooku day xaar. géej waay mosu noo yab. waaw. noonu la demee. Boy nu mu tuddati Yadde kaay nii da nga sigi nag booy bii la kaay. boole booy bi ma lay woon nii saa yu bërekat la Thiaroye yom daj ma fi dàq bëre dafa ñëw si mbapat bi passé ñëw wane si boppam wane si ak njàmbaaram ñëw indi culture làmb xale bi maanaam dafa dooj ci bëre maanaam boo gisee jëmm ji rek da nga xam ne kii buñ ko tàggatee mën na doon lu ne si wàllu làmb mu ngi noonu Yadde naka mu. waaw naa ni. yaa si jàmm ma si jàmm kay. Yadde lan ngay yaru te boo duggee si biir géew di wane jukkee bandi lan la. mooy loolu. mooy loolu la. mais ana licence bi yaa ngi waajal. waaw gaa ñu ngi si. waaw gaa ñu ngi koy dox. déwén yaa ngi waajal bu baax. waaw comme noonu kay. looy wax fans yi kon. waaw di leen wax ñu pere rek ci lambi 31 ji ñu ngi may doxal benn adversaire. waaw 31 décembre. waaw. lan ngay wax Boy Ndiaye am na adversaire boo xamante ne nee na du ko may dara. Ndiaye moom du ngaaga. moom xam na lépp. da koy jëli wala du comme noonu da koy jëli nga naan man waay voilà da koy jëli. ayca kon mu ngi noonu Boy Ndiaye yaakaar naa ni jeexal nañ de. waaw lan ngay tàggatoo ñu lay jàppale. di owaat waa Thiaroye gi yëpp waa Thiaroye ñëpp maa ngi leen di owaat
di woo sama booy nekk Espagne di leen wax ticket yi nañ ko jënd sama booy Santos yi ticket yi man du ma ko jër fii di ko gaadu di jaay war a entraîner di gaadu yu ticket di ko jaay te ñoom ñu ngi Espagne ku ñoom ñëpp commencé nañoo liggéey ticket yi bu nekkee 4 blocs sax incha allah ñoom ñoo koy jënd sama booy nekk Espagne di gërëm nag Cheikh Ndiaye ak Niass. Cheikh Ndiaye ak Niass non bokkul ak moom tamit moom mu ngi Espagne Niass tamit mu ngi Espagne tey jii nii ñoom ñooñu parce que Seydina Mouhamed comme te ànduma ak ñoom ba ñuy xale ba léegi de ba kooku fi la nekkoon doon jaay essence dëkkul Thiaroye de Niass barki Seydina Mouhamed sama combat chaque combat damay jox xaalis barki Seydina Mouhamed di leen wax li ñu daan def nañ ko gën a yokk combat bi yembees na jigéen ñi si den léegi nii le 7 décembre mooy loolu di woowaat waa Thiaroye gi yëpp di gërëm tamit GMP bi bu ne max ñoom tamit aw ma seen fay chaque combat ñoom ñoo jël sama ticket yëpp jaay ko ba mu jeex mooy loolu bu leen neexoon ñu ne kii faru si ñoom nag nangam sangam day ñëw di toog si ñun rek di gërëm tamit sama booy fi nekk waaw di leen ñaanal comme te gars yi lii bi dafa xew kon booy dañuy kenn ku nekk day jékki rek seey bàyyi ma fi yéen ñi si des yàlla leen yàlla awale si yoon bu baax wi rek mooy loolu waaw. Aliou Seck ayca mi ngi noonu kon yaakaar naa ne Aliou Seck dégg nga sa mbër lu mu wax muy Boy Ndiaye nekk suñu grand champion nekk ndaanaan mu ngi wane boppam bu baax a baax waaye gars yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal Bolle ndax nee naa leen nag képp ko bëgg xew-xew boo xamante ne maanaam lu jëm si wàllu tournée clip ak lépp loo xamante ne ni maanaam tey jii da nga ko soxla si wàllu photo wala ngénte wala caméra wala ak lépp loo bëgg rek ku la filmel wala yooyu da ngay woo Bolle TV incha allahu rabbi dina la teg si li nga xamante ne maanaam mooy si kot gars yi mu ngi noonu di leen gën a jaajëfal bu baax a baax amaat mbégte si yéen saa su nekk di leen gën a kontaane di ki andaane waa Thiaroye Géej di leen gën a siyaare waat bu baax a baax jërë ngeen jëf